sama benn waay Ndar la dëkk moo la woon ñëw ndakaaru gii di fi gëti ay jamono nag mu naqari lool nee na ma génn guddi ma def salaatul nabi yu bari def samay ñaan ni yàlla maa ngi lay ñaan ci barkab sëriñ Cheikh Abdou Khadir Jilaan ak Cheikh Ahmadou Bamba moom nag xaadir la woon ba léegi sax sama waay la lool ne ci guddi gi sëñ Abdou Khadir Jilaan sëñ Tuubaa feeñu ko ne sëñ baa ngi taxaw nii ci wetu ndeyjooram sëñ Abdou Khadir Jilaan taxaw ci wetu càmmoñam ne mu feeñu ko ci iilu sumbu jën bi am na wenn doj wu ne seen kanam wu mag ne sëñ bi ni ko neel doj wee na jóge fi mu nekk ci barkab Cheikh Abdou Khadir Jilaan fekk suñu fii sëñ Tuubaa ko wax loolu ne mu ne doj wi jógal fi nga nekk fekk suñu fi barkab Cheikh Abdou Khadir ne doj bi ni rëg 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 ñu teg mun ko neel doj wi na jóge foofu fekk suñu fii sama barke mun ko doj wi jógal foofu fekk suñu barke ne doj wi ni ñokket ba tàjju seen kanam sëñ Tuubaa ni ke ni loxo ba bu ma tëkkale kenn man rek doy naa